أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون اللهم بحق وجهك الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه يا من جعل هذه الحروف رداك ورداء رسولك عليه الصلاة والسلام وافراد جميع المؤمنين والمؤمنات آمين يا رب العالمين يا من قال وكان حقا علينا نصر المؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما وجهت كلي بحمد وسكور إلى ولي المؤمنين والسكور وجهت كلي بحمد وسكور إلى ولي المؤمنين والسكور كن يا ولي يا خدير يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البصير أذبت فورا لي سوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا ذا الزمن أذبت فورا لي سوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الزمن أذبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الزمن نفعتنا بأفضل الإيمان فلتنفي الجميع بالأمان أبستنا بي وبالإسلام فلتغفز الكل عن الملام
ñoo ngi déglu kaddu yi daa dugg ci kaddu sëriñ bi ak kaddu sëriñ bi kon bu ko defee ñu déglu kaddu yi mu joxal ko mbooloo mi sëriñ bi mi ngi nuyu mbokk taalibe yëpp ginnaaw bi mu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sëriñ Touba bu wér-wér di jaarale nuyoo bi ak siyaar bi ci njabootu sunu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñu fekk di leen siyaare bu baax a baax di ci teg imam di ci teg nag magi dëkk bii ñu fekk di ci teg Serigne Thierno Fall mii di ko sant nag bu baax a baax moom mii wéyjuru xale bi ndax musu cee jafeel dara nag ban ne càpp rek woo na ko mu xamal ko ni insha allahu taala ni ngeen ko bëggee leen koy defee lii loolu tam nag lii firnde la ci boobaak léegi tamit musu caa jafeel dara kon nag ñoo ngi koy sant bu baax a baax di sant nag wakaana xaqan mabaabu gaaji boo taxawoon Kébémer ni mabaabu kenn du ko xam waaye boo ne wakaana xaqan ñu yóbbu la ba ci moom loole nag ab liggéeyam la ku xool jotaay bi ni mu demee xam ni ñi muy àndal ñi bokk teen ñooy laxasoo ki goj dafa feeñ ci jotaay bi bu baax a baax bés bu ne da leen koy wax ni da leen wax ni nit bu yaree jëmmam ba seytaane ñemewu ko loolee dong la mag ñi doon sàmm looloo fi bàyyi woon Sëñ Tuubaa ndax seytaane ku ko të yaakaar na ni tëngal lépp te loolee dara mënu koo maye lu dul jaar ci yoonu siraatal mustaqim yar sa jëmm ba seytaane du la ñeme
alamin kon nag alhamdulilahi rabbil alamin bañ ko xamee ba tey ban ko xamee ba tey ci njub lañ ko xam ci njub lañ ko xam akuk taalibe akuk dëggal akuk dëggal lislaam ju sell ak lislaam ju sell donc moo waral suñu tànk yi loolu dong moo waral tànk sëriñ bi ñi ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa ñoo ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa sëy bu mës a am barke sëy bu mos a am barke yàlla na ci biir bokk yàlla na ci bii bokk ñi ngi sant kuréel Wakana Haqqan gi nekk ci dëkk bi ñoo ngi sant kuréel Wakana Haqqan bi ne ci dëkk bi sëñ Mbacke Ndiaye jiite ko te sëriñ Mbacke Ndiaye jiite ko ñëwee ba tey wax dëgg yàlla ñu teeru nañu teral nañ bi nu ñëwee ba tey teeru na sëriñ bi teral na ko te jëmmi sëñ Tuubaa rek tax te jëmmi sëñ Tuubaa rek tax ñu ngi leen di ñaanal kon nag ñu ngi leen di ñaanal li ñuy liggéey ci yoonu toolu xasida bi li ñuy liggéey ci toolu xaside gi yàlla teg ko ci seen loxo yàlla teg ko suñu loxo am ngërëmu sëñ Tuubaa lu set wecc ñu am ngërëmal sëñ Tuubaa wu set wecc barkeb sëñ Tuubaa ñu koy ñaanal ci barkeb sëñ Tuubaa sëriñ ba ñu koy ñaanal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërë ngeen jëf Fall jërë ngeen jëf tàllal leen loxo yi sëriñ bi ñaan amiin yaa rabbal alamin lii sama doom la moom laa tuddee sama yaay dama wax ni bu fekkoon ne nii du ne doom da koy maye fii laa koy téye waaw ndaxte ma baabul ma naa ni bëgg na ko waaye maa ko gën a bëgg sama doom ci parce que fi may féete xëy na bu dee ma raaw du ma fa féete moom waaw kon nag bëgg naa mu jàppale ma ko bu baax a baax a baax waaw bu baax a baax a baax ne ma xam ko bu baax ba mu dégg ko sax xam naa ne loolu wax naa ko kon nag loolu mooy nag li nga xam ne nii bëggoon naa ko wax ba mu leer nga xam ni wax dëgg yàlla am na fu ma féete foo xam ne nii bu fi seen yaayam tàntam néewu sax moom bala mooy xëy li mu war la te muy dig si mu yëpp moom koy defar fii mooy balil fii ba mu nettoyé lu fii tout bu wàccee du dem ci tàgguwuma du ñëw te ñu mën maa ngi ñëw naa waaw te demul fenn nag bu tàggoo damay ne maa ngi dem daayira waaw mu tàggoo maa ngi dem sama atelier fii la ñëw toog xamul génn xamul dem fenn moom donc di te moom jur ma ko moom donc ci jigéen waaye dama am ci moom cafeel boo xam ne nii xëy na am ma ko ci ñeneen ñi te loolu wér du nekk lu wér nag encore ndax sama yaay bi mu fi bàyyeekoo 2020 la fi jógee te moom laa ko tuddee kon nag bu may muy nekk loo xam ne nii dinaa ko mën a muñaale sax nekkam gu mu fi nekk nii moo tax ma dem sama yaay googu ndaxte moom laa ko tuddee kon nag am na du mën a wax lépp waaye man xam naa li ma wax lan la waaw kon nag ma baabu daal na ma ko téyel bu baax a baax a baax loolu moom ni ma ko waxee ma baabu na ma téyel sama doom ji bu baax a baax a baax sama doom la sa yaay la te ngeen de moom sëñ bi laa koy seeral sëñ bi mu noonu comme daal kontaan bu baax daal macha allah seen ànd bi nga ànd nag neex na ma lool waaw neex na ma lool ndaxte taalibi sëriñ Tuubaa dañoo am may goo xam ne nii bokkul yeneen may yi ndaxte sëñ bi li muy suuxat seen xol sëñ bi rek ko man kon nag loolu ku ci yàlla boole da nga alhamdulilah rabbil alamin yëf sëñ Tuubaa kon nag loolu moom solo la kon maa ngi sant ñëpp waaw macha allah fi ñu ubbee kàddu yi daal mooy ñun ñëppay ànd booloo téyel la ko waaw incha allah loolu moom nañ sa xel dal bu baax ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant Serigne Touba bu wér di la sant yow Serigne Thierno Fall ndax wax dëgg yàlla lii mënoon naa jafe lool te nga yombal ko ndabul teraanga nag teraanga rek koy fay ndax bu fi doon am junniy atit li nga koy doyee du bari lu dul mu gis loxo yu sell yu set nga teg ko ca kon nag nañ bokk sant yàlla bu baax ci loxo yi mu jëm ndax jëmm la joo xam ne Sëñ Tuubaa ko yaral boppam doo ko gis mukk ba xeemim ci moom lu bon wala nga di ko ci xalaat ci wax ak ci jëf ak ci lu mu mën a doon ba tax na képp ku bëgg lu baax bëgg nga jëmmam ci ni ma ko waxee léegi rek fi ne boo taxawoon Kébémer ne ma baabu ñu bari duñ ko xam waaye boo ne Wakana Haqqan fu mu mën a nekk daañ la fa yóbbu loolu nag liggéey bu mu liggéey la te wóor nañu ne loolu lim liggéey du neen ndax Sëñ Tuubaa moom kenn du wàcc mu des kon nag soxna si yow itam ñu dénk la ay kàddu yu néew yoo xam ne boo ci saxee di nga am lu baax say waajur lay bis ni ki tey wàccoo nañ ak yow ndax gane nga àdduna te fa nga war a gane àdduna ñu tuddee la turu sell wu baax wu set
ba nga matee jàngit ñu jàngal la ba nga matee dem kër itam ñu xool fa ñu yaakaar ne fu lu baax nga fa ñu dugal la fa sëñ Fall nag daana wax naan képp ku naan lu baax dafa jeex rek sa wërsëg ci nekkul waaye lu baax tey la fi gën a nekk tey foofu bërëb la buñ koy sàkkoo boo ko fa sàkkoo insha allahu taala da nga ko am barki dem rek maa ngi koy dénkaane muy dénkaane boo xam ne kilifa gu mag sama maam la ci man moo ko waxoon ne ma képp koo xam ne day amoo maam Anta Ndiaye ci kër amagoo kër képp koo xam ne amagoo maam Jaara ci kër amagoo doom daan ne maam Anta Ndiaye day ki nga xam ne mooy Maam Mor Anta Sali mag la ci moom doomi baayam la moom daf ko waroon a wàcceel soxna a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim wa inni u'iizuha